jàpp ne ñi la yónneewut ba tax ngay mer di ko wax ñooñu dañoo nekk ci dëgg. mais dafa mer ou bien non non il essaie juste wala nga wax ko de faire comprendre aux gens pourquoi il n'est pas là. non mais boo demut problème bi newu ci parce que demoo am na keneen koo xam ne demut. mais il y a des gens yoo xam ne mën nañu wax carrément que ku mën a jox carton d'invitation ñoom Amadou Ba ñoom Aly Ngouille Ndiaye ñoom vraiment ça il faut vraiment mën a jox aussi professeur Cheikh Oumar Diagne carton d'invitation. C'est ça la réalité en fait. régime bi nekkee fi di attardé wu ci caaxaan yi parce que man dama jàpp ni dialogue bi caaxaan mënu ko gën a rëy. fekkee ni wàllum immobilier la am na par exemple benn abonné chaîne bi buy commenter souvent vidéo yi buñ naan Mouslay Immo Sénégal moom la même chose lay def da nga yor sa kër wala terrain buy jaay wax ko mu partagé ko ci chaîne am wutal la client bu jaree nga récupérer sa xaalis. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. kon naa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme li lañ koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori dañuy wax bàkk bi doolee jël ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube TikTok abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. maa ngi nuyu waa Mouslay Immo Sénégal sunu partenaire yooyu nekk Sénégal nekk ay jeunes patriotes di yëngu ci wàllu immobilier seen numéro de 77 887 25 13 lépp lu wàll jënd ak njaayam suuf nga soxla këyitu terrain wala nga am tool bëgg ko terrasser wala lépp loo soxla rek bëgg am terrain ku la ko jaayal nga am kër bëgg ku la ko gérer et cetera jokkool ak waa Mouslay Immo Sénégal ñu ngi foofu ci réew ma donc am nañ site internet YouTube bi képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom na nga dem tàppe Mouslay Immo Sénégal ci YouTube bi lépp loo soxla ci information di ko fekk. léegi gars yi damay ñëw jàngat dialogue bi li ma ci waxoon rek laay je réitère mes propos man gëwuma dialogue ci waxuma gëwuma dialogue de gëwuma dialogue ci waxtu yi parce que wax dafa jooy ñu ne ko lan nga jooy mu ne dañ maa wax te sama heure jotul mu jooyaat ñu ne ko loo jooy mu ne dañ maa wax nuñ ma war ta waxee ñu wax jooyaat ñu wax mu ne dañ maa wax fu ñu ma war ta waxee kon ñetti yoon la wax jooy wax nañ ko heure am jotul wax nañ ko nuñ ko war ta waxee waaye wax nañ ko fuñ ko war ta waxee kon dialogue lu ma nangu la donte dañ naan Sénégal c'est un pays de dialogue mais loolu gëwuma ko man Sénégal c'est un pays de deal laa gëm c'est un pays de masla boo gis nag am na ku ñuy rey ci côté ba waaw mais pays de dialogue au vrai sens du terme dialogue ci dëgg man nangu naa ko mais nag du heure bii la ñu waroon man pour man Diomaye du heure bii la waroon woote dialogue man loolu laa gëm parce que on ne peut pas faire deux choses à la fois maanaam on peut pas vouloir quelque chose au son contraire moment bii mënu woon mu ne moment wu jubbanti la moment wu jubbanti du moment wu waxtaan déedéet da ngay ibbi ay prox loolu man nag dama naan gars yi xawma ñoom dañuy def la promotion de l'opposition ou bien du système au contraire ñu dañu waxoon dañuy xeex le système te cette façon dialogue là Macky Sall rek moo fa manqué mais même tête yi ngay gis même discours yi donc dara changé wul quoi benn Macky Sall rek moo fa soppeeku mooy fi Macky Sall toogoon Diomaye moo fa toog mais pour man dialogue bi même format bi la même doomu aadama yi nga doon gis même pas yu bëgg dialogue yi même c'est la même chose les mêmes têtes te man pour man ñooñu façon yooyu dañ leen waroon enterrer ça devait pas partie du passé man dama jàppoon ni ñooñu suñu ginnaaw la ñu waroon nekk façon bopp yi ma fa gis ak façon nit yi ma fa gis ak façon discours yi ma fa dégg kon ci forme bi d'accord ma biñ ñëwaatee aussi ci contenu bi la ma fa dégg ci ay discours d'accord ma yu ci ëpp parce que ku ci nekk da ngaa ñëw wax li nga gëmee te ñu ñàkk réew mi kenn mënul toogaat di waxtaan ak ñoom pour jëmale réew mi fenn man li ma gëm mooy xëy na taarix la ci agenda wu réew mi date bi bu jotee war nañu waxtaanee réew mi mais ñun dañoo gañewul élection ñun révolution la ñu gañe te dafa am ay plis yu ñu tegoon ci table bi ne ñun fii lañ bëgg a dem ñun lii lañ bëgg a def bu ñu ñëwee dañuy soppi dañ fiy jëlee système bi dañ fiy jëlee le système bi daan doxalee kon bu ñu ñëwaatee di defaat les mêmes façons yu système bi di waxtaanee les mêmes bopp nga xam ni ay Moustapha Niasse lan la mën a apporter lan ñooñu lan la ñu mën a apporter ay mbay péex ay heureusement sax beneen paa bu bëgg dialogue bi daa ñëw ñu ne ko doo dugg dafa tardé dégg naa ko sax muy xas Diomaye naan Diomaye il est en otage ak protocole bi pa Ahmed Khalifa Niass xam nga
mu ñëwoon ça sera plus catastrophe ak pas gëmmal dóor les mêmes têtes yi ñoo fa nekk di wax ay conneries di wax loo xam ne amul solo mais dégg naa ko nag mu ngi xas jomaay naan jomaay moom lu ko waay wax fi mu toll nii ndax ñoom dañoo maye kanam ñoom lu leen waay wax baax na waaw ñoom moom fi mu toll nii boo nañ encaissé mais ñaaxaat patriote yi aussi ñu ressaisir képp kuy xas jomaay wala Sonko nga bàyyi ko sinon boo fi nekkee di dëggal sa bopp di ko wax lu ñaaw bu la porter plainte dañu lay tëj ci kaso bi képp du mujj fenn rupture bi ci yéen lañ koy wone waaw boo ngeen xam ko parce que ñoom ñoo xas ba gars yi ñeme nañ leen système bi moom ba ñuy opposé sax lañ ñu gënoon ragal que ba ñuy nekk ci bu ñu nekkee ci pouvoir bi bëgg neex ñëpp moom lañ nekk di doxalee rek mais man pour man yàlla jox na leen majorité ñu fal la facile falin wu ñu falul musul fal kenn 58% ou 54% je pense nga dem assemblée aussi la même chose kon askan bi wan na leen ni yow décision yi ngay jël moo ñu intéressé ndax xam nañ ni yow doo jël décision bu baaxul kon réforme parti politique yi réduire ko mais loolu pour man mën nga maanaam décision yi ñu jël ci dialogue bi yëpp président waxal na ko boppam nee na am na droit jël ko mais day après nit ñi dañ naan daf koo def te waxtaanul mais pour man li ci fekk ñu ngi xalaat kulunaa yi ñoom ban réaction la ñuy am ci li ñuy doxal rek ñun parewuñ pour changer Sénégal te dama gis ñun suñu régime bi chaque jour ñu ngi xalaat bu ñu defee dara réaction bi ci opposition bi kulunaa yi di am te ñooñ dañ fee nekkoon di def loolu neex ba askan bi doyal ci ñoom ne leen ñii seen xalaat ak seen xel ak seen doxalin ñun bëggatuñ ko jox effort bépp pour yéen ngeen ñëw nekk au pouvoir di doxal yéen xalaat yi ngeen digoon nit ñi ci opposition kon bu jotee bu ngeen tollee ci jël décision man jàpp naa ne waroo leen ci xool après ban réaction la opposition kulunaa bi di ci am mais moo defee domaay wax na ko ci dialogue bi nee na mënoon naa jël décision mënoon am naa priorité bi mënoon naa jël ay réforme waxtaane ko xam nga dem assemblée def li ma bëgg a def te duma ci wax kenn mais après gars yi dañ naan lii mais fi mu toll nii woote nga mais ba tey ñu ngi naan la tegoo ko ci yoon am na yeneen opposition kulunaa yu woote beneen dialogue ne dañuy def dialogue xaw ma contre dialogue maanaam amul loo mën a def ci Sénégal président Diomaye ma wax la ko tey ba sa noonu démb yi nangul la man dama leen a yërëm parce que vous êtes en train de perdre votre temps amul lenn looy leen di def yéen régime bii pour neex ñi leen bañoon billahi wallahi bañ bëgg leen wala ñu nangul leen du am vous êtes en train de perdre votre temps te dialogue yi ngeen di woote yëpp c'est pour ça pour wane ni on est au-dessus de la mêlée pour wane ni ñun am nañ pouvoir bi am nañ doole bi mais duñ def comme Macky Sall ñun dañuy woote dañuy waxtaan moo tax fi mu toll nii bàyyi nañ Samuel Sarr les gens vont dire que dialogue bi moo tax ñu bàyyi Samuel Sarr suba justice bi dina commencé bàyyi ñenn wala mu commencé di doxalee noo xamante ni sax xëy na yéen doo waxu leen ko mais nit ñi dinañ xalaat ni dialogue bi am na ay kilifa diine demoon nañ dialogue bi waxtaan nañ mbay peex taxaw na fa wax ay waxu piccam gëmmal dóor taxaw na wax ay waxu piccam wax nañ seeni wax léegi loolu moo tax ñu commencé justice bi commencé yolomal te pourtant mën na am sax du loolu mën na am sax jomaay dogalul loolu Sonko ju parce que man gëm naa ni yéen du yéenay jël décision ci kaw benn procureur wala benn juge mais les gens bu ñu waxee loolu amul dara lu koy dindi kon su ma nee dialogue bi yàpp maanaam waxuma dialogue baaxul mais situation bii laajul dialogue rëq ndigg ñu sàcc alalu réew mi jubbanti réew mi ànd tak toog di waxtaan ak ñi ko yàq ak ñi nga bëgg a jubbanti fi mu toll nii ñi ngeen woo ci dialogue bi ñu nekkoon ñu ñu war a jubbanti lañ maam mooy jaaba ko ñu war a jubbanti la Aly Ngouille Ndiaye ko ñu war a jubbanti la 50 et quelques milliards la jël suñu xaalis def ko ci ay carte d'identité yoo xamante ne nii maanaam scandale mënu ko gën a rëy Abdoulaye Daouda Diallo ku ñu war a jubbanti la maanaam ñi fa nekkoon yëpp dañ leen a war a jubbanti Amadou Ba sàcc la ñooñu ngeen woo dañ kaay leen ñu waxtaan te li ma si gën a metti Sénégalais yëpp xam nañ ne parti politique yi dañoo bari loolu jarul sax ay woote dialogue naan ay noo kaay leen ñu waxtaan parti politique li ñu koy wàññee Diomaye boo jëloon décision xëy suma waxtaanee ko ñu xool li yenu maanaa ci ay parti yeneen parti maanaam ay conditions sax ngay joxe parti yi musul am pourcentage musul am na yoo xam ne musul def yow Abdou Bara Mbaala xaw ma nan dolli Abdou mu mag am na parti man tey laay soog a xam turu parti am nu mu tudd fàtte naa ko sax ñëpp am parti Sénégal man mi sax moo maytul am naa parti kon loolu c'est pas pour man perte temps la yàq xaalis la yàq énergie la ba pare def may yi nga xam ne ñooy nitu système bi ñu rebondir may leen ñu am kàddu may leen ñuy wax may leen ñuy exister may opposition bi sax lu ñuy exister moo waral nga gis ñee beru naan dañuy def seen contre dialogue maanaam
opposition bi askan bi ñoo leen réduire à leur plus simple expression mais nguur bi dafa mel ni que dafa lekk pour dundal opposition bi te xamu ko te yëgu ko man loolu laa jàpp régime bi dañoo ñëw pour dundal opposition bi te ñoom xamuñu ils sont en train de maanaam ressusciter l'opposition te askan bi dañoo réduire am Macky Sall moo ne woon je vais réduire l'opposition askan wi ne ko non non opposition bi doo ko réduire mais bii le contraire moo am bi askan wi ñoo réduire l'opposition à sa plus simple expression jox la tous les pouvoirs pour nga doxal vision bi nga am nga ni yow da ngay woowaat opposition boobu ne da nga leen ci associé ci décision yoo xam ne boo ko jëlee amul kenn kuy taxaw naan waroo ko jël mais yaa ngi xalaat minorité bi nga xamante ni tekki wuñu dara te ñoo yàq réew mi ñoom ban réaction la ñu war a am ci décision yi ngay jël looloo waral dialogue bi kese et y a pas sa place te dans le futur di ngeen xam ne dialogue bi lu muy yàq moo ëpp lu muy defar ndax amul benn décision buñ fay jël ba gars yi dinañ ci ànd parce que ñoom décision buy defar réew mi duñ ci ànd même buñ fa toogee sax résultat yi Diomaye di jël ñoom duñ ci ànd te ils vont dire après su beneen réaction amee ci justice bi ils vont dire que kon dialogue bi moo ko jur kon askan bi dañuy mer te askan bi kan la ñuy mere Sonko ak Diomaye te loolu le temps nous le dira fekk leen seen baaraam si ma leen wax ngeen bàyyi xel da ko wax du bàyyi nag Samuel Sarr les gens commencent à dire que est-ce que du dialogue bee tax te Samuel Sarr ngeen bàyyi am na benn këru diine bu mu bokk bu am doole boo xam ne boobu ba tey ñu ngi def ay pression dem nañ sax ba sëñ boobu seen sëriñ bu ko gën a mag di ko kalaame waaw te gis ngeen Samuel Sarr bàyyi nañ ko donc li ma doon wax rek ci Samuel Sarr moom laay waxaat ci Ismaïla Madior Fall démb wax naa ko ne leen Ismaïla Madior Fall ki ko corrompre mënuñu koo jël yóbbu ko kaso moom ñu may ko privilège mu nekk këram ñu naan ay sous contrôle judiciaire du génn këram ay bracelet électronique dafa war a dem kaso te moom moo ne woon képp ku ñu ji détournement de deniers publics yow doo bénéficier wu ci bracelet électronique kaso ngay dem moom moo ko waxoon assemblée te moom détournement de deniers publics lañ koy toppee ak corruption de détournement de deniers publics ak surfacturation kon moom du moom moo war a bénéficier wu moom moo taxaw assemblée moom Ismaïla Madior Fall les bracelets yi képp kuñ jàpp ci délit de détournement doo ko tax kaso nga jëm moom délit de détournement la surfacturation ak corruption en tant que ministre de la justice mais il est tranquillement chez lui seen kër yu neex yooyu man ku ma fa tëjoon ma jël man ku ma tëj kër mi Ismaïla Madior Fall ma jël man non ba pare ki ko doon corrompre moom mu ngi ci kaso bi léegi nag ginnaaw bi ma analyser dialogue bi léegi nag ma toog ma déglu ma lire ci page Facebook Cheikh Omar Diagne mu ne moom day kenn woowu ko ci dialogue bi te Cheikh Omar Diagne bu leen fàtte à part Diomaye président bi mu bokk ci coalition bi dafa yor parti politique am waaw defe naa rassemblement pour la vérité defe naa la ka pour parti politique am tudd su ma juumul Cheikh Omar Diagne kenn invité ko ci dialogue waaw donc nag bu fekkee nit dafa yor parti politique même bu àndul woon ak Diomaye sax kenn musu ko fal musul ànd ak Diomaye musul sonni ci projet bi musul xeex musul mais mënuñu mu ne dafa yor parti politique ñuy waxtaanee parti politique yi invité parti politique yëpp moom invité wuñ ko man loolu mënu ma ko comprendre nag mais il donne l'information parce que am na ñu bëri dinañ toog naan lan moo tax Cheikh Omar demul est-ce que nekkul daa gedd moo tax foofu laay tontoo saa wolof nit ki il faut nga dëggu saa wolof sama nit nga nag du ma la xas mais dama lay saa wolof ngir yàlla ak yonent bi muñ bëggee dimbali ñu nekk ci nguur gi nañuy ñeme dëgg tey wax dëgg te bañ di contre nit rek man li ma gëmul mooy nit li naa la contre lool mais boo nekkee ci dëgg dinaa ne la yaa nekk ci dëgg mais sénégalais benn problème la am bu la xasee ba contre na la bu la xasee ba jéppi na la bu la xasee ba bañ loo mënti wax même bu dee dëgg la buñ lay lor sax di la teg injustice sax moom da ciy ànd même bu ko leeree ni li ngay wax noonu mais saa wala comment qu'on peut dire nga toog ci télé bëgg ne Cheikh Omar Diagne buñ ko invité wul garaawul wala buñ ko invité wul comme mu ngi koy bind ci page Facebook am dafa mer mais merul nga dem ba di ko taxe naan comme mer na rek mooy mérito wu ko woon mais saa wolof loolu du dëgg mais il donne l'information parce que les gens peuvent dire que Cheikh Omar xanaa nekkul dafa xuloo ak Diomaye kon ndax Diomaye lim ko dàq moo tax ñu demul ci dialogue ba parce que kenn mënul xalaat ni Cheikh Omar dinañ def dialogue national ci réew mi invité ay gëmmu dóor xool dóor invité ay mbay péex invité ay Bécaye Mbaye invité te Cheikh Omar invité Baara Dolli Abdou mu mag nga xam ne moom parti politique la yor xaw moo ko léegi te invité wuñ Cheikh Omar Diagne te mu yor parti politique
même bu Cheikh Omar Diagne yorul woon parti politique rek statut bi mu am ci réew mi invité nañ nit yoo xam ne tekkiwuñu ko ci réew mi njariñ bu mu mën a amal réew mi ak xam-xam invité nañ ay nit yoo xam ne amawuñ ko njariñ boobu waxuma la nag dafa yor parti politique kon suñuy waxtaanee parti politique yi kon foofu Cheikh Omar Diagne war na fa toog war nañ ko jox invitation léegi de joxuñu ko invitation certainement nit ñi ñu ngi koy laaj lan moo tax demoo mu leeral ci page Facebook am ne moom dafa jotul invitation yëgaluñ ko te pourtant moom bind na sax ne amoon na ay points yoo xamante ni moom contribution am la yoo xam ne moom bëggoon na ko joxe pour mu leeral quoi pour mu wane ni moom kat jeddul parce que nit ki mën na xalaat ni xëy na moom daa bañ a dem kon Saa Wolof boo mënul indigné wu comme ni ko Moustapha defee Moustapha journaliste Moustapha Mbaye la je pense journaliste bi vraiment nee na jaaduwul te du yoon rafetal na sax na xëy na gars yi dañoo fàtte ndax waa ministre de l'intérieur ñoo doon joxe li nga xam ne mais mani la Cheikh Omar Diagne Diomaye sax moo ko waroon a woo téléphone laa la wax ndax am na ñoo xam ne Diomaye moo leen di woo téléphone léeg-léeg ne wax leen dialogue bi parce que am nañ relation yooyu kon Moustapha sax wax na ni dañoo fàtte mais Saa Wolof nga bëgg a taxaw ne Cheikh Omar Diagne comme mu ngi métti lu naan lu tax invité wuñ ko kon moom wane na ni invitation boobu mérité wu ko mais Cheikh Omar Diagne métti lu wu ko ba mu tey jii Cheikh Omar Diagne nit man de wax dëgg yàlla nit ku spécial la parce que tey biñ ko génnee ci gouvernement bi biñ ko génnee palais ñëpp ñu ngi doon xaar mu génn def ala Abdou Karim Gueye man dama ko gën a naw bañ na ko ba journaliste yi koy invité chaque jour dañ koy pousse pour mu attaquer gouvernement bi mais lu nice lay wax comme ñun ni ñu nekkee rek di alerter di rafetlu mu gisee lu rafet di proposer di fàttali ba léegi kenn dégg ko mu wax benn kàddu gu ñaaw Diomaye wala Ousmane Sonko te ay nit taxé nañ ko fi lu dem ba ni sax daa bañ Ousmane Sonko ngir ngir bëggoon koo dàqlu tey jii suñ ko gisul ci dialogue ba les gens peuvent penser à autre chose kon Saa Wolof man su doon may yow sax man Cheikh Omar Diagne bu mu mënta wax ci moom lu rafet damay noppi parce que yéen da nga bokkoon ci ñi ko doon attaqué ñi ne woon dañ ko war a dàq parce que soit yoo yaay da ngeen ne yéen da ngeen am benn diine bu ngeen gëm dafa am ku ngeen gëm moom du ci wax loo xam ne àndu ci li mu ci wax àndulee teg moom ngeen ne nañ koo war a dàq ngeen di yàq deram di ko wax lu nekk ba ñu dàq ko tey bu fekkee ni moom wax na position am même bu doon man la man du ma mënatul wax ci Cheikh Omar Diagne lu rafet dootuma ci wax man bu doon may Saa Wolof ak képp ku doon xeex Cheikh Omar Diagne laa la wax bu doon may yow su ma mënatul wax lu wax ci moom damay noppi parce que nit ki mënoo koo xeex ko bu ñëpp xam ne yow da nga ko contre parce que li muy gisee woo noonu ba pare nga ne da ngay analyse ci ay mbiram na ba pare ne li ngay analyser loolu nit ñi mën nañ ko comprendre maanaam comme tey nga noonoo nit ki ba pare toog ne yow daa ngi analyser li ngay analyser sa akulaay taalaa ngay wax non loolu il faut nga nekk ndox dëgg pour nga mën a gëm ni Saa Wolof yow sa akulaay taalaa di nga ko wax muy dëgg ci jëmale ko ci Cheikh Omar te mu nekk lu ko favorable man dama bëgg ñu honnête juumte la xaw ma nag juumte bi fu mu amee mais Cheikh Omar Diagne dañ ko waroon éviter ndax bu dee dayo bi am na ko bu dee cër bi am na ko bu dee xeexal Sénégal xeexal na ko bu dee politicien la parti politique la yor kon amul lenn luy tee ñu éviter Cheikh Omar Diagne kon foofu man li may mën a rek jàpp mooy njuumte bu mag la léegi nag foofu looloo tax ma naan gouvernement bi damay luru li ñoom dañoo desee mën seeni nit léegi nag duñ ko xamagum léegi nag moo tax ñuy teel a wax ngir yàlla ak yonent bi yii ngeen bëgg ñu neex leen parce que dialogue boo demee ña fa nekkoon ñëpp 80% seeni pexe bu juboon tey lii am du am c'est ça qui me fait mal mu leer ma yi waxuluñu lenn luy tax réew mi di avancé wala waxuñu lenn te yàlla tax bu ma dégloo Mbaye Pekh rek dama jooy ba ma xam ne àdduna bi fu mu toll maanaam nit ñi lu ñu avancé niveau intelligence yi xam-xam bi fu mu war a toll Sénégal toll ci woo ay nit ñu toog maanaam di waxtaan quoi di wax ay Mbaye Pekh ñëw toog Mbaye Pekh ban wax la mën a wax lu mën a jariñ Sénégal lu mën a avancer lu mën a yokku wala lu dul wax pour après bu demee ñu ne ko gis nañ la nga fa taxawee di am teel ci lii
il va profiter de l'occasion nekk fa naan waaw jàmm joo xam ne musuñu koo gëm kon loolu moo gën a métti parce que bi ñuy rey di ñu toroxal di ñu jëggate maanaam comme si que ñoom ñu ngi fi woon bëgguñu woon sax ñu tudd turu Ousmane Sonko c'est ça lii moo ñuy def métit su gars yi ne su Diomaye ak Sonko seen régime bi nekkee fi di attardé wu ci caaxaan yi parce que man dama jàpp ni dialogue bi caaxaan mënu ko gën a rëy